Sur la 107.0 Algouma FM. midi 30 jot na fii ci suñu studio mbokk yi ñuy déglu dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. li gën a fës ci bopp xibaar yi moo di monsieur Babacar Diouf nekk chef de service régional bu couverture maladie universelle fii ci Tambacounda nag moo doon yëkkati ay kàddu wax ci rôlu IPM yi lii di limon ak laaj ak lii di dinjeer nag mënul faj lii di jàngoro coronavirus dinañu teewlu kooku di infirmier chef de poste bu dépôt ay ngelaw yu ñu nemmeeku ci biir Sénégal ba mootul moo indi yenn ay feebar yu ñuy nemmeeku ci xale yi bu ñu sukkandikoo ci kii di Biram Touré jaaykatu ndekki ci mbedd yi ak xale taalibe yi nag bu ñu moytul ñoom ñoo gën a exposé wu ci lii di jàngorow coronavirus. plat du jour dinañ ci ànd ak kii di Awa Diko mu indil ñu rek ban plat la ñu indil tey ci xibaaru tàggat yaram lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ci ak Awa Ba Keita mbokk yi ñuy déglu dal leen ak jàmm. Présentation Simone Bambouki. comme ni mu ko waxee yéen ñi safoo tànn 107.0 di déglu seen rajo Algouma ngir am ay xibaar ginnaaw bu ñu doon amal benn atelier de réforme de l'assurance obligatoire ci ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yi ak li di couverture maladie universelle kii di monsieur Babacar Diouf dafa daal di wax ci ban taxawaay ak installation IPM yi am ci biir programme yi ba ci kaw loolu moom nag mi ngi xamal ni appui inspection de travail dañoo fas yéene taxaw gunge li di IPM yi rek ñu mën a gën a fësal seen liggéey ñu xam ban liggéey la ñuy def ci biir société bi ñu teewlu kooku di Babacar Diouf nekk chef de service régional ak de la couverture maladie universelle fii ci Tambacounda ci micro Awa Diko. union régionale bi comme ni ma ko waxee ci tubaab bëgguma ci woon wax parce que coow li def ci bëri mais ñi ciy wax ñu ci bëri maîtriser wuñu lan mooy enjeu institution mutuelle de santé boo gis dañ ko régir et ma préciser ne texte yi nga xam ne ñoo régir la mutualité sociale du ay texte Sénégal texte UEMOA la léegi nag dañ ne dëkk bu la neex mën nga ko adopter en fonction de ta situation nous on a pris les textes on l'a adopté union régionale mooy structure faîtière bi regroupé mutuelle u région bi yëpp mais avant union régionale am na union départementale bi nga xam ne président bu Tamba moo nekk nii di Mamadou Ba mooy président union départementale bu Tambacounda union régionale bi dañ leen fal pour ñetti at buñ leen di fal ñu ko fal en août 2017 donc soo calculer mu war a jeex en septembre 2020 soo xoolee texte yi nga xam ne ñoo régir union régionale PV bi nga xam ne moom moo génn ci assemblée générale boobu gouverneur moo ko signé ñu ngeeg PV te ñëpp ñu ko war a soxla bëgg a xam gis nañ ko ku ko soxla it soo ñu ko laajee ñu jox. La radio 107.0 Algouma FM. moom tamit dafa ñëw rek yokk tamit ne lii di institution mutualiste yi ñoom dañoo war a respecter lii di union régionale bi ñu taxawal depuis 2017 ànd ci ak PV bi nga xamante ne kii di gouverneur bi dem moo ko signé woon te dinañ ko renouveler septembre 2020 ñu teewlu ko moom toujours ci micro Awa Diko. bi ñu ñëwee ñu gis ne ci biir Sénégal Kaffrine ak Tamba rek ñoo nekkoon ci situation boobu Kaffrine renouvelé wul mais ñeneen ñëpp dañu renouvelé ñu ne tey ñoo fexe ànd ak ñëpp def benn ci laa woo bureau bi nga xam ne ñoo fi nekkoon ma waxtaan ak ñoom parce que du obligation ñu forcer leen bi ñu waxtaan ak ñoom ñu may ma ne ñoom mën nañoo renouveler ñu jéemaat jàllul bi ñu xoolee ne jàllu nag ñu ne ndax comme dañu jéemoon nañu dellu soit ci li nga xam ne moom la ñu charte yi may mooy que charte yi dañ ñu ne union régionale dafay continuer mandaam ba en septembre 2020 ñun aussi ñu conforme wu rek ci texte yi su fekkoon texte yi leerutoon ba amoon na lenn lu ci lëndëm rek ñu danañ def suñu kéemtulaay kattan ba li ñu war a def ñu def ko mu tegu ci yoon tegu ci place union départementale institution boppam la sa structure faîtière la tey képp koo xam ne ci union régionale bi nga bokkoon ki la remplacer sa union départementale moo lay remplacer ci union régionale loolu dama bëgg mu leer bu nekkoon tey union départementale de Tamba suñ fi nekkatul seen place union régionale su fekkoon bokkoon nañ ci dañ leen di remplacer ak ki nga xam ne moo fi nekk tey ki nga xam ne moo fi nekk tey bañ ko falee la nekk d'office membre conseil d'administration union régionale maintenant ci biir bureau bi nag su fekkoon ne ki fi nekkoon ki mu remplacer amoon na fa poste d'office moom moo war a jël poste boobu te noonu lay demee mënoon nañ passé ci ay élection ak pour ñu changer remplacer mais noonu lañ bëgg mu def. La radio 107.0 Algouma FM. ginnaaw bu ñu amaloon benn interview ak ki nga xamante ne moo di infirmier chef de poste de santé bu dépôt moom nag mi ngi xamal ni di agent yi ak technicien wu santé bi ba léegi amuñu benn garab bi nga xamante
xamante ne mën na saafara lii di coronavirus. ci kaw loolu nee na laaj bi ak limon bi ak lii di njeex bi mënul faj lii di coronavirus ñu teewlu kooku di Alassane Touré ci micro Simone Bampoki. comme ni ma ko waxee rek xam nga ci sama yaakaar soxla laaj ci diine ci sëriñ ngay dem ku soxla laaj ci feebar yaakaar naa ci docteur ngay dem ku bëgg a ñëw yëri ci tailleur ngay dem donc bu tailleur nar a toogee tey mu ne moom day wax nit ñi luy dem ci santé wala sëriñ bi nee ne moom day nee ni ñu dem ci santé loolu dana doy waar parce que am na benn entraîneur bu nekk européen yi kon ku nekk ak sa domaine yàlla am na lu mu la baaxee donc ñu ne laaj ay ministre de la santé wax na ko sax képp koo xam ni temps yaa ngi dugal ci fausse information ci réseaux sociaux yi boo moytul bu soobee yàlla danañ la topp te yéen bu la toppee da nga daal laaj limon kinkeliba ak lu mu muntu doon du faj feebar bi parce que ñooñu bu fekkee day faj feebar bi yaakaar naa France lépp manqué na foofu sauf limon yaakaar naa laaj manqué wul France yaakaar naa kinkeliba manqué wul Europe bu fekkee dana leen faj lu tax ñu jëfandiñu ko ñu génne ci gis nañ yooyu ay intoxication la te nit ñi aussi bu ñu déglu chaque jour ministère de la santé am na numéro vert am na RTS am na daal ay médias yoo xam ni médias privés et publics ñu ngi communiquer sur la façon de se prévenir parce que population yi war nañu bàyyi xel ci médias yooyu pour ñu déglu leen bu baax parce que ñoom ñoo am de bons éléments et des éléments fiables à faire passer. internet bi nag léegi comme sama genre yi la rek su ma meree ma dugg ci bind lu ma neex balancer lépp ngi ci biir yow yaa war a tànn lu baax nga utiliser ko lu baaxul nga sànni donc loolu laa am lu may wax di leen sant di leen ñaan. La radio 107.0 Algouma FM. fële ca Ngidewol nag foofu am nañu ndox ak courant wante doyul bu ñu sukkandikoo ci directeuru école bi. mu ngi ñaan rek ñu taxawal leen benn forage ngir mën a jàppale seeni jigéen ñu mën a yëngu ci wàllum maraîchage. xamal ni école bi ak lii di case des tout-petits ba léegi amagul courant ba tey rek ci biir xibaar yi fan yi dañoo nemmeeku ay ngelaw yu bëri ci biir territoire Sénégal bi ba tax na loolu mën na indi ay feebar ci wàllum noyyi ci kaw loolu ñu ngi ñaan rek population bi ñu gën a manko fagaru nag te jël seen matuwaay ci yooyule ngelaw bu ñu sukkandikoo ci kii di infirmier chef de poste bu Ndoga Babacar monsieur Biram Touré ñu teewlu ko. bon instant yii nii ba tey tamit comme niñ ko mën a waxee instant bi période bi tàngaay bi ak période ngelaw bi nii les diarrhées et IRA yi ñoo fi bëri infection respiratoire aiguë si tu parles de IRA cela veut dire que war nga def attention si corona bi parce que dafa am link corona bi presque infection respiratoire aiguë la IRA bi tamit noonu léegi IRA bi dafay yàgg période yi dafay bëri si xale yi ak diarrhée bi maladie diarrhée yi parce que tàngaay bi ak ngelaw li ak poussière bi ak ñun tamit villageois yi nu ñuy dëkkee yenn yooyu moo tax dañoo war a redoubler vigilance bi si loolu tamit bañ a jàpp ne li fi nekkoon rek moo fi nekk mais am na beneen bu bees bu ñu wuy si pour ñu mën ko teg suru loolu dañuy passer à côté parce que toujours ñu jàpp nañ ne xale yi IRA bi dañuy bëri ñu bàyyiwul xel si loolu rek ku ñëw rek dañuy jàpp ne li fi nekkoon moo fi nekk mais am na lu ñu gane si dugg si biir moo tax il faut ñu redoubler vigilance bi si loolu quoi. La radio 107.0 Algouma FM. ñii di jaaykatu ndékki yi nekk ci mbedd bi ak xale taalibe yi ñoom tamit bu ñu xoolee ñoom ñoo gën a exposé wu ci lii di jàngoro coronavirus ndaxte ñoom ku nekk la ñuy jaakaarloo ak ku nekk la ñuy taseel ci kaw loolu lii di rajo Algouma dañoo daal di wàcc def benn micro trottoir tey ci suba ngir xam ndax jël nañu seen matuwaay ngir rek xeex boobu lay jàngoro ñu teewlu boobu reportage bu Awa Ba Keita. ngir jàmmaloo ak feebar bi ñu tibbee coronavirus jaaykati lekk yi naam gisatuñu clients yu bari waaye teewut ñoom ñu ngi continuer di jaay waaye tamit jël nañu seeni ay matuwaay teg ko ci seeni ay place ngir mën a xeex feebar bi di coronavirus respecter tamit règle d'hygiène yi nga xam ne ministère de la santé ak de l'action sociale recommandé na ko pour mën a aar seeni ay clients. clients yi moom léegi dañoo wàññeeku moom dëkk bi kay neexatul jaayatu moo ko de dëkk bi kay neexatul gaa yëpp a ragal daa jara ragal moom doo am client moom macha allah waaye léegi moom dem ak dikk bi sax daa wàññeeku Tamba moom dox daje la am ñi nga xam ne dañuy ñëw lekk rek romb fekke ci kaw yoon lañ ne mais ay liggéeykat lañ fi waaye xaw ma fu ñuy liggéeyee de doy na waar yàlla nañ ci yàlla musal ndox bàyyi ne man om ak eau de javel laa ciy sot pour raxasu man mi sama jëmm bopp lu ma laa rek ma demee raxasu taalibe yi nga xam ne ëpp ci mbedd bi lañ koy defee ñoom tamit yëg nañ feebar bi xew di tibbee coronavirus ñoom nag nee nañ naam ñu ngi ci mbedd yi waaye bu ñu ñibbee laataa ñuy lekk wala ñuy def dara dañuy raxas seeni ay loxo ñoom nag xamle nañ ne ñoom feebar bi ñoom ñoo ci gën a exposé ba tax na ñuy respecté lii di raxasu bi. waaye yow feebar bi xew léegi yëg nga ko. waaw xam naa ko. nu mu tudd. tudd coronavirus. coronavirus yéen taalibe yi yéen a ngi ci mbedd bi xam ngeen ne wóoru. waaw xam nañu koy. xam ngeen ko. xam ngeen léegi lu tax ngeen di ñëw ci mbedd bi di yelwaan. seen sëriñ bi dañu wax ñu dem yelwaan ñu versé ñu indi 300. su ngeen versé woon nag. suñu versé dañuy doon. dañ leen di dóor waa léegi
yéen su ngeen di feebar bi nan ngeen di def lan la leen sëriñ bi wax ngeen def pour moytu feebar bi. ñu dem hôpital. waxul leen ngeen raxas. dañuy raxas kay am nañu dañu am dañu sax. jógee ci bedd bi ba ñibbi da ngeen di raxas. dañu ndokkee dañu raxas suñu lokk bi dañu pare ñu raxas ñu def ni am pare ñu def ni. waaw su ngeen gisee kuy sëqat ci dëkk bi nan ngeen di def. dañu def dara. La radio 107.0 Alkouma FM. ba tey rek dañuy des rek ci xibaar yi samedi bu nekk groupe Alkouma dañ leen di daal di indil plat bu bees samedi bi dañ leen daal di indi benn plat bi nga xamante ne mu ngi tudd ceebu sooraale ki ko togg nag di Aminata Sow mu ngi ñuy xamal ni togg boobu dafa laaj ay ingrédients yu mel ni jën ak ceeb ak yeneen ñu teewlu boobu reportage bu Awa Diko. soo ko bëggee togg da ngay def comme booy togg ceebu yàpp man tey moom laa togg da ngay jënd sa jën wol ko bulet mais jën bi du nekk jën bu tuuti jën bu bari lay doon man gënd bu ngand laa am dama ko duy ba mu fees tey bulet palaat ba mu fees bu ngay bopp saafe jën yi ba mu yegg saafe bulet bi yëpp sa teg sa palaat fekk yaa ngi am sa soble ak sa lii daal looy dooralee sa cin russi ba mu doore nga ñulu bàyyi mu bax ba nga xamante ni kii na nga jël sa bulet sotti ci biir ci ñulub bi jël bulet sotti ci biir ñulub diw bu doy tam ngay def fekkee nga war a sóor 2 kilo au moins di nga def ñaari walaat soo defee ñaari walaat ndax day am soos soble boo defee sa bulet yi si biir ba mu yegg nga jël ko tay sa ceeb soo tay sa ceeb ba nga xéppi nga teg ne boobaa nag nga dëbb sa nokkos bu saf la war a laaj ndax amul lëjum nokkos bu saf la war a laaj ma dëbb sama nokkos bu saf def si biir ñulub dagg sama ñaari kii ni ñu koy waxeeti oromage dagg sama ñaari oromage yi 50 francs sotti si biir ñam sama xorom ba mu yem ma sóor sama ceeb da ngay dégg ma sóoree sama ceeb ba mu ñor fekk maa ngi toog sama soos soble bi kii lay am carotte comme ni ngay toggee soosu yàpp ceebu yàpp nu nga koy toggee day am soos soble carotte ak soos soble mu yekk moom tam nga teg soo yekkee dafay mel ni ceebu yàpp ndax bu leen yeeg yëpp day kii bu tas du def dara nga yekk def ko ba mu baax jël soble bi wis sa kaw ceeb ay rafet boobu laa togg tey ceeb bu neex am na goût macha allah. La radio 107.0 Alkouma FM. dale ko tey samedi 21 mars 2020 rajo leader Alkouma FM 107.0 ñu ngi leen di xamal ni dinañu tàmbali benn émission bu bees jagleel ko li nga xamante ne moo di jàngoro coronavirus émission boobu dinañ ko amal bés bu nekk bu 17h30 jotee tey invité bu njëkk bi nag moo di gouverneur Oumar Mamadou Baldé te tamit bépp xibaar boo leen bëgg am ci wàllum jàngoro boobu di coronavirus ci bitim réew ci réew mi ak fii ci biir région bi nag di ngeen ko jota am ci boobule émission ànd ci ak ay kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu jagleel mbir moomule ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram la ñuy dem ànd ci ak Awa Ba Keita nuyu naa la. maa ngi lay fay. xibaaru tàggat yaram tey loo ñu mën a indi. comme noo ko waxee rek feebaru coronavirus nga xam ne moo lëmbee àdduna bi sport tamit ci la xëy di wax gannaaw bi nga xamee ne fédération sénégalaise de football njëkkoon na joxe fukki ci ay millions ngir jàppale comité national de lutte contre le coronavirus moom ñëw na am ak yeneen ndimbal yu ñëw daanu si yóbbu lim bi ba ci fukki millions ak juróom-ñett mu nekk li nga xam ne moom lañ jàppale comité boobu waaye tamit fédération sénégalaise bu basketball desul ginnaaw moom it génne na $1 million lépp jëm ci xeex lii di feebaru coronavirus bi ki ko xamle mu di seen président bi di maître Babacar Ndiaye ñu wax ci xibaaru tàggat yaram ca bitim réew gannaaw bi nga xamee ne feebaru coronavirus mu ngi sonal ñëpp foofu nag xam ne nañ ne bu ñu arrêté juróomi championnat yi gën a mag ci Europe dina indi perte luy toll si $3 milliards ak genn wàll ci seeni koppor ki def étude bi nag mu ngi nekk benn cabinet bi ñuy tibbee KPMG waaye tamit nee nañ bu ñu reprendre tamit perte yi ci mercato lay dem ki ko xam ne mu ngi nekk Tom Bernard nee na championnat yu mag yi nga xam ne ñoo yàgg di jënd ay joueurs dootuñu ko man waaye tamit championnat yi bu fekkee yóbbu nañ leen ba mu wees le 30 juin nga xam ne boobu mooy date limite contrat joueurs yi nga xam ne ñu ngi nekk contrat de bail ci at bi comme lu ci mel ni Edison Cavani mu nekk ca Paris Saint-Germain dinañ obligé rek ñu def ay prolongation de contrat maanaam yokku seeni contrat waaye tamit solution boobu mu amaana du mën a am tant que joueurs yi nanguwuñ waaye mën nañ xaarandiku yokkute ci chômage yu joueurs yi bu fekkee ne situation bi gën a grave wala lu pire sax mooy ñu dàq leen ci seen club yi ndax nee nañ force majeure dina waral rupture de contrat à durée indéterminée te mën nañ jàppee coronavirus bi comme cas de force majeure
ci tàggat yaram la ñuy des professeur Gilles Piarou mu nekk chef du service des maladies infectieuses et tropicales de l'hôpital Téno à Paris moom nee na joueurs yi mën nañu wax football bi au revoir maanaam ba beneen yoon ndaxte gis na ne football bi mënatul recommencer fileeg mois de septembre waaye boo moytuwul dootuñ gisati match buñ football fii ak 2021 ba tax na nee na joueurs yi bu ñu yeboo ñu ne football bi au revoir. Naples bu Koulibaly lañ koy jeexale moom nee na dina reprendre ay tàggatoom niki àllarba bii ñu dégmal nekk le 25 mars loolu nag président association bu footballeur italien yi di Damiano Tommasi moom nanguwul boobu la ndogal ndax ci lettre bu mu bind niki ajjuma bi indiqué na ne ñu dem di tàggatu léegi ci 2 mois balaa ñuy reprendre championnat yi yaakaar ne avantage la ci ñoom dafa dangereux moo tax mu ngi leen di ñaan ñu des ca kër ga euro bi ñu toxal mën na nekk ci ñoom benn ndimbal pour ñu yeggali championnat nationaux yi lii lañ fi amoon ci xibaaru tàggat yaram Simon. jërëjëf Awa Ba Keita ci yile xibaaru tàggat yaram léegi ma fàttali leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. li gënoon a fës ci bopp xibaar yi moo di monsieur Babacar Diouf nekk chef de service régional bu couverture maladie universelle nekk fii ci Tambacounda dafa daal di yëkkati ay kàddu wax ci doxalinu IPM yi limon laaj ak dinjeer nag mënul faj lii di jàngoro coronavirus teewlu ngeen kooku di infirmier chef de poste bu dépôt ay ngelaw yu ñu nemmeeku ci biir Sénégal nag booy moytul moo indi yenn feebar yi bu ñu sukkandikoo ci kii di monsieur Birame Touré jaaykatu ndekki nekk ci mbedd yi ak xale taalibe yi bu ñu moytul ñoom ñoo gën a exposé wu ci lii di jàngoro coronavirus plat du jour nag àndoon nañ ci Awa Dikkoon indil ñu rek nuñ koy toggee ak ban plat la woon na lii di xibaaru tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ceeg Awa Ba Keita mbokk yi ñuy déglu jërë ngeen jëf ci déglu bu ngeen ñuy déglu ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm yàgg ci yéen léegi ngeen am xibaar yi ci kàllaama nasaraan